xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Directeur général bu port autonome bu Dakar moom mi ngi attaqué Alliance pour la République di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Directeur général bu port autonome bu Dakar moom mii di attaqué APR nekk parti bi fi nekkoon au pouvoir moom mii mi ngi wax ginnaaw bi nga xam ne waa APR daan nañuy wax ci proposition de loi bi nga xam ni dañ ko yóbbu ci assemblée nationale ngir interpréter li nga xam ne moo di loi d'amnistie bi loolu yi député bu Pastef di Amadou Ba moom moo ko amal. Waly Diouf Bodiang di indi ay déclaration di wax ni ñi bokk APR ñoom ñii daal di dénoncer interprétation des lois boobu mu ne ñooñu nag daal nekkuñu nag ay guerrier waaye ba tey mi ngi leen di invité daal di wax ñu nag menaces yi nga xam ne ñu koy def rek nañu ko daal di jëfee bu dee ñoom ñii kon am nañ fit ba tey daal ginnaaw bi nga xam ne Pastef kon daan nañu bëgg a interpréter li nga xam ne moom la loi d'amnistie bi loolu yi ba tey moom Waly Diouf Bodiang daal mi nga xam ne nag waa APR dañu ñëw rek ngir sonal nit ñi ak daal di indi ay menaces ak yu ni mel waaye daal nee na nag bu ñu mënee nañu wàcc ci mbedd yi waaye sax moom mii mi ngi ci teg daal daan na ñoom nag xamuñu rek li nga xam ne moo di wàcc ci mbedd yi ngir jàmmaarloo nee na nag daal ñoom ñii kon moom Waly Diouf Bodiang ba tey kon mi ngi wax ci ñoom ñii di wax ni daal parti bii di APR kon dañu ko war a tas moom mii nag fi mu teg war a tas ki daal ginnaaw bi nga xamee ni ay manifestation amoon na fi ñu fi doon gis ay nervi nee na nervi yooyu daal doon ànd ak force de l'ordre yi ñoom ñi waa APR la ñu àndaloon loolu yi kon moom moo tax muy sàkku daal ñoo ñi ñu daal di dissoudre seen parti ginnaaw rek bu ñu jugee ci loi d'amnistie bi nga xam ne war nañ ko yóbbu ci assemblée nationale. Pastef ginnaaw bi nga xamee ni daan nañu yóbbu boobu lépp loi ci la ñuy des ba tey ki nga xam ni moo di Thierno Alassane Sall daan na bind ab communiqué di leen tontu neen daal xam nañ nag proposition de loi bi nga xam ne yóbbu nañ ko ci assemblée nationale ngir interpréter li nga xam ne moo di la loi d'amnistie ci loolu yi nag daal moom mi nga xam ne moo di Thierno Alassane Sall muy xam ne ab document la bu toll ci juróom benn page boo xam ne nag régime bii di Pastef moom la yóbbu ci assemblée nationale ngir nag ñu daal di modifier li nga xam ne nag moo di la loi d'amnistie ba tey moom mii nag daal mi nga xam ne ni rek Pastef dañoo xam ni askanu Sénégal dañoo lànk ba kandaar rek ci manipulation yi nga xam ni moom lañ koy def waaye nag daal ci loolu lii au lieu nag ñoom ñu daal di indi daal ay saafara ci jàngoor yi nga xam ne nag moom la ñuy rencontrer waaye daal defuñu rek dara nag duñ bëgg indi li nga xam ne rek moo di ab loi d'amnistie ab loi boo xam ne nag daal dañuy interpréter li nga xam ne nag moo di la loi d'amnistie mën daal loolu yi nag dañ cee jub rek lu dul nag continuer di nax li nga xam ne nag moo di askan wi mun nag daal wuute lool ak li ñuy wax ci média yi lu ëpp ñaari fan ak léegi daal proposition de loi interprétative bu bees bii daal loolu yi daal dafa nekk rek ci li nga xam ne nag moo yàgg a nekk ci bopp Pastef loolu nag daal bokkul nag ak li nga xam ni moo wala sax daal loolu yi nag dafa xaw a nuru ak li nga xam ne nag moo di ab abrogation partielle maanaam daal abrogation boo xam ne daal ab abrogation partielle lay doon ci li nga xam ni moo di la loi d'amnistie bii. ci fàttali nag interprétation bii nag daal dafay rek ab logique bi nag daal mooy nag mu daal indi ay modification ci nag daal naka la ñuy appliquer li nga xam ni moo di loi d'amnistie bi nga xam ne indi woon nañ ko moom mii nag daal mu jàpp ne nag loolu yi ab faux débat la kon loolu yi la jàpp moom mi nga xam ne moo di député bi waaye nag wax na ne daal dina dellu si waat ci boobu la mbir délégation bu front de la défense et de la démocratie de la république FDR ñoom ñi demoon nañ ci xalif général des mourides Serigne Mountakha Bachir Mbacké ci loolu yi nag ci turu groupe bi Modou Diagne Fada mi nga xam ne moo nekk seen parole moom mii daal moo di indi nag jaaxle ji nga xam ne am nañ ko ak régime bi nga xam ne moom lañ jàkkaar loolu jamono ji waaye muy dénoncer arrestation arbitraire yi nga xam ne dafay am ak daal li mu jàpp ni justice la boo xam ni justice à double vitesse dama am justice boo xam ne daal dafa tëddeewul njaaxanaay moom mii daal nee na nag démarche bi ñu am daal nekkul nag loo xam ne rek dañuy indi ay critique maanaam daal dañuy ŋàññi loo xam nag ci luñ tegul fenn mais nag daal ñoom ñii dañoo gis ni daal mbir yi nag mi ngi avancé bu baax a baax ñoom nag daal gis nañ ni bëgg nañ mbir yi avancé mais nag daal ñu daal di koy teg ci li nga xam ne nag moo di yoon ñoom ñi daal kon nee na loolu lañ bëgg mais nag daal nee na nag ñi ngi metti lu bu baax a baax li nga xam ne nag daal xew na mu nekk manque de respect maanaam daal ñàkk a jox ci li nga xam ne moo di nit ñi ginnaaw bi ñu xoolee ab année boo xam ne nag daal ñu ngi koy bàyyi xel ñi nga xam ne kon ñoom ñoo jiite réew mi li ñu gis daru seen xel benn yoon ndax daal dañoo gis li nga xam ne moo di ay persécution waaye tamit gis ay intimidation waaye tamit gis daal ay nit ñoo xam ne dañu leen di giiñ ak ndax ay nit yoo xam ne dañu leen di jàpp yoo xam ne nag teguñu ko fenn neen nag daal ñoom ñi bëgguñu kon rek lu dul jàmm loolu yi kon lañu wax daal ci kanam xalif général des mourides waaye ñoom ñi daal ñu daal di sàkku nag ay ñaan bu baax a baax ci ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Mbacké ngir nag mu daal ñaanal réew mi ngir mu daal di am jàmm loolu yi kon daal lañu wax ginnaaw ba nag ñu daal di nag jébbal seenu njaal ci ñi nga xam ne nag ay kilifa lañ ci yoonu murid te daal di génn àdduna ba tey ci délégation boobee daal Serigne Mountakha daal na leen di tontu mun nag daal li nga xam ne moo di patriotisme valeur la boo xam ni bu am solo la ci citoyen Sénégal bu mu mënti doon
mu ni man mii rek daal yoon woowu yi laa tànnoon balaa may nag daal di tànn yoon wi nga xam ne nag mooy liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba ku tedd gi Xaadimu Rasuul loolu yi nag la daal di xamle daal tontu gi nga xam ne kon moo di Modou Diagne Fada di boobule porte parole ba tey daal moom mii nag daal muy wax nag daal bëgg gi nga xam ne nag bëgg na ko réew mi moom Serigne Mountakha Mbacké daal di insisté bu baax a baax nag ci li nga xam ne moo di jàmm ak dal waaye nag daal di wax ak bëggam nag daal ci am ab rôle bu am solo boo xam ne dina ko joué ngir pouvoir bi ak opposition bi daal ñu daal di ànd nag ba réew mi mën a am jàmm waaye mën a am li nga xam ni moo di dal lépp nag ñu daal di koy def ci jàmm loolu yi kon la daal di xamle ba tey daal muy wax nag daal tey jii nag yéen a incarné kon li nga xam ne moo di opposition bi maa ngi leen di encouragé ci loolu yi daal ngeen daal doon ñoo xam nag ñuy baale ngeen di doon waaye tamit am ay attitude yoo xam ne attitude yu baax lay doon maanaam daal ay jikko yoo xam ni jikko yu baax lay doon loolu daal la daal di xamle jàpp nag daal ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon kon daal mbir moomee dinañ ko jëfe ginnaaw ba nag mu daal leen di ñaanal moom Serigne Mountakha Mbacké Malick Gakou leader bu parti leader bu grand parti moom mii nag daal samedi bi daan nay jot visitu premier ministre Ousmane Sonko mu daal di ànd ak Déthié Fall di président parti républicain pour le progrès di PRP ci ak publication boo xam ne nag moom Gakou mii daal daan na koy def ci page Facebook am moom mii nag daal mi ngi wane ak kon dem ci loolu mun nag daal am naa kontaan lool ak privilège yu daal di dalal ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko di premier ministre mu daal di ànd nag ak ki nga xam ne sama rakk la waaye di sama xarit Déthié Fall ngi nag daal maa ngi leen sant bu baax a baax ci rencontre bi nga xam ni am na maanaam daje bi nga xam ne am na ci sama diggante ak ñoom loolu yi nag daal dara waralu ko nag lu dul ak xaritoo ak li nga xam nag daal mooy lu am solo kon loolu yi la xamle moom Malick Gakou. dañuy ñëw ci sport l'équipe nationale bu Sénégal moom mii nag daan na jàkkaarloo woon ak daan na samedi bii ci ay stade des Martyrs de Benghazi ci daan na jàkkaarloo woon ak équipe bi nga xam ne nag moo di Soudan ci match boobee nag daal dafa mujjee jeexee li nga xam ni moo di 0-0. loolu nekkoon juróomeelu journée bu poule B ci éliminatoire yu mondial 2026 yi loolu kon daal ñoo xam ne kon jamono ji Sénégal moom moo nekk ci 3e place ci boobu lépp poule ginnaaw bi nga xamee nag daal RD Congo moom mii dafa am ab victoire ci kanam ki nga xam nag moo di Soudan du Sud par 1-0 le Sénégal daal moom mii nag dafa nekkoon ci obligation daal di gagné ki nga xam ne nag moo di Soudan samedi bii daal ngir nag daal di mën a jël première place bi mais ñi nga xam ne nag ñooy xale Pape Thiaw yi daal ñoom ñu daal di réussir benn yoon rek ngir atteindre li nga xam ni moo di jeune objectif kon daal ba tey Sénégal kon ñoom ñooy des daal di nekk li nga xam ne nag moo di 3e place kon ñu am 9 points nekk nag ci ginnaaw ki nga xam ne moo di Soudan mi nga xam ne am na 11 points RDC bi nga xam ne nag moom moo jiitu ginnaaw Soudan mi nga xam ne kon am na 11 points waaw ak RDC bi nga xam ne kon moom moo daal topp kon daal mbir mi noonu la demee ci match bi nga xam ne kon moo doxoon ci diggante Sénégal ak ki nga xam ni moo di Soudan. di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD di sàkku ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activé cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen di vidéo jërë ngeen jëf.